su ñëpp boole woon jërëjëf Barhama dund gi dafay ne ba mel ni dootul jeex su ñëpp boole woon mel jërëjëf Barhama su dund gi dafay ne ba mel ni dootul jeex. alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon mbokk yi ci yàlla ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen di ndokkel di leen di tatagal ci weer wu tedd bi di weeru Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nga xam ne ñëpp ñu ngi waajal Katmiya incha allah le 3 septembre ñu ngi àddoo fii nag ci seen YouTube FSW ci jataayu Xamsa Zakir ñu toog ak tey nag Zakir bu mag di tuddukat yàlla ñu koy wax Baye Mass Diouf dëkk ci Njaafat Baye Mass ñu ngi lay nuyu di la ziar di la tatagal bisimilah Baye Mass kon mun ngay nuyoo ñu tàmbalee jataay bi incha allah. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal yàlla di sàkku seen ñaan ci jiital ci nuyoo bi dañuy wax jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Thierno Assane Deme jërëjëfe Thierno Assane Deme jërëjëfate Baye Dramé Thierno waaye jërëjëfe Baye Ousmane Dieng ñu ngi sant yàlla bu baax di kontaan ci émission bi nga xamante ne moom ngeen ñu dalal muy Xamsa Zakir waaw ñun nag dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ne dañuy yëngatu ci wàllum zikar kon nag bu ngeen ñu xoolee tànnuñu ci di def ak ñun émission dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax waaw ñu ngi sant loolu di leen sant ci loolu bu baax a baax a baax di wax ne nañ jëm ci kanam incha allah ñu indi yeneen leeral yu gën a leer bu soobee yàlla. macha allah kon Baye Mass alhamdulilah ñu ngi lay dalal bu baax a baax di la tatagal fii ci FSW TV li ñu njëkkee rek mooy Baye Mass lan nga ñu nuyoo ci weer wi nga xamante ne moom mooy weeru Cheikh Tidiane ñuy waajal Katmiya en tant que Zakir lan nga ñu nuyoo bisimilah. waaw alhamdulilah beneen yoon waaw loolu moom dama ciy sawar bu baax a baax a baax parce que nit ki buy yëngu ci dara nga invité ko ne ko lu mu ci nuyoo moom da ciy sawar surtout ci weer wi ñu nekk muy weeru Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mooy borom Katmiya borom Katmiya te weer wi weer wu tedd la weer woo xamante ne xutbu moo ko waral te ci bësam lañ koy ndokkelee bu baax te yaakaar naa dat boobu demoon na ba réer ñu sun tukulóor bi nga xamante ne mooy sunu wasila ci moomu la ñu jokk ci njiital bunt bi doon Mawlana Baye Ousmane Dieng kon loolu moom dañ koy rafetlu di ci kontaan bu baax a baax a baax waaw naa la Tijaani abil abbasi ayaati qad faaza min haqutubu bil karamati Baye ne Cheikh Tidiane naa la Tijaani abil abbasi ayaati qad faaza min haqutubu bil karamati Baye ne Cheikh Tidiane li aysal fahru ijaad bi seydina qutbil qutubu faridan fil maqamati Cheikh Tidiane xatmul wilayati sultanul wilayati babul wilayati miftahul wilayati Baye ne li zaka qimtu qaraman min mawaddatihi taqtaduni zafaratu kulli awqati aqsamtu bituri anna seyqa yumiluni man daaka an ququnayni kal xubarati Cheikh Tidiane xalifatullahi ramzul kawnu rojami qil qalqi wa aslul lil wujudati Baye ne mubariqul barqi
مرهد رودي وممتر مزوني ومن هذا البريات سقتجان تلك المكارم لا أخبان من لبن تلك الوراثة من آل الأرومات هذا ابن فاطمة فرق نبوتي هذا أحمد قدم مقتل المقامات سقتجاني هذا الذي منق أرجو كل آونة نيل الفتوق وتسقيل مرامات أسكي صلاة وتسليما على سند وال وسب سوب القليقات سقتجان ما شاء الله Baye Mass Zakir ñuy sant yàlla bu baax rawatina bayit yi nga yëkkati bàyyi ji ci tàgg Cheikh Tidiane waaye li ci gën a am solo rek li ci gën a neex mooy bàyyi fi muy bàkkee Cheikh Tidiane naan ko xatmul wilaayati ñëwaatal ma foofu noonu Baye Mass. bàyyi ne xatmul wilaayati sultaanul wilaayati baabul wilaayati miftaahul wilaayati. dëggal loolu bàyyi nee na Cheikh Tidiane moo tëj wilaaya nee na mooy sultaanul njoloxtaani wilaaya fa wilaaya yam Cheikh Tidiane moo fa nekk nee na baabul wilaaya mooy buntu wilaaya baxru mooy géeju wilaaya kooku mooy Cheikh Tidiane kooku moom moo xewle moom lañ war a màggal bésam 4 le 3 septembre incha allah ci buntu kër suñ sëriñ Seydi wa Mawlaaya Cerno Assane Dème Tukulóoru Baay kon jërëjëf Baye Mass kon duñ def rek lu dul gën a xuus ci mbir yi ñu bugg a xam kan mooy Baye Mass ku bugg a xam kan mooy Baye Mass Zakir loo ñu wax Baye Mass mooy kan. waaw alhamdulilah sëriñ bi di gërëm Maolana Cheikh Ibrahima bu baax di wax ne Baye Mass de ab jaam bu xeebu la boo xamante ne ku bëgg sëriñam la Maolana Cheikh Ibrahima rawatina Maolana Cheikh Assane Dème ak Babul Xadara Baye Daraame Cerno waaye mu ngi naanee ci naanuwaay yooyu ci buntu sëriñam muy Mawlaaya Baye Ousmane Dieng doon taalibe bu xeebu boo xamante ne mu ngi dëkk ca commune bu ñuy wax Njaafat waaye ci village yu ko wër ñuy wax dëkk bu ñuy wax Kër Demba mu ngi fi ñuy wax ginnaaw Veloor fa la Baye Mass dëkk waaw kooku nag moo nekk nii waaw di def ak yéen émission macha allah. kon mbokk yi ni ngeen ko déggee Baye Mass mu ngi dëkk ci commune bu Njaafat Njaafat nag ku ko wax xam ne fa la Koosi Baye nekk Koosi la faydu bi tàkkee pour ñëpp xam ne foofu la Baye Mass dëkk diggante Njaafat ak Koosi soriwul kon Baye Mass wax dëgg fa yàlla fi balluwaay leer yi jógee fa nga jógee kon la harwa lii rek nga mën a mel waaye fi ñu ñëwaat ak Baye Mass mooy yow lan moo la xiltal ci sikar ak yan jaar-jaar nga am ci sikar Baye Mass bëggoon nañ xam loolu. waaw sang wi ñu ngi kontaan bu baax ci laaj bi ñu laaj bu ñu neex la itam waaw sikar moom dafa doon loo xamante ne ndimbalam yàlla lañ ci am parce que dafa doon lu ñu bëgg te mu ngi ñu dikkal si jamono yiñ sóoboo tarbiya dañoo sóobu tarbiya ba pare parce que man musuma woon sikar sax ci ay yeneen i mbir laa doon yëngu waaye dama tarbiya ci Seydi Mawlaaya Baye Ousmane Dieng bi ma tarbiya ba pare noonu laa wuñeeku delluwaat fa ma dëkk ci ay jamono la ma sikar commencé dikkal maay sikarantu xam nga béykat moom ñun ay béykat lañ te buñ nekkee ci tool yi yàlla dafa def man damay nekk ci tool yi di woy di sikar foofa la ma sikar dikkalee mais nag moo ngi ko jëlee ci kër sëriñ bi parce que dama ñëw di déglu ay sikar xaal bi dugguma lool bi ma tarbiya ba pare macha allah après nag noonu laa dellu ci ay jamono laa commencé di sikarantu boo fekk suñ dëkk amoon na ay mbokku taalibe yu fa newoon di organiser daayira waaye nag maggu taalibe bi nekkoon ci dëkk ba kooku moo doon sikar daayira bi benn bés daal la daayira am rek mu sikar noonu ba dal rek
ma jékki-jékki rek yëkkati benn air. macha allah. noonu laa yëkkati air sikar si ñu may awul sikar si ñu may awul boo ni daayira bi di jeexee daayira bi daa jeex fu daayira amati ki doon sikar noonu moo may wax ne Baye Mass tijjil. macha allah. nga commencé sikar noonu la sama sikar wooyee boo jamono yi may wax ak yow. macha allah. macha allah alhamdulilah. tigi Baye Mass ñu ngi lay ndokkeel ci xaal yooyu nga xam ne ci la la sikar dikkalee. muy xaal yu doy waar waaye sant yàlla. alhamdulilah. ndax ci tool yi nga wax ca nga tàmbalee woon. waaye ku xam koo si Baye tamit xam ne lépp caalang la woon ci toolu Baye. kon sant yàlla la. alhamdulilah macha allah ñu ngi lay ndokkeel ci xaal yooyu noonu yal na yàlla dëgëral. amiin yaa rabbi. waaye duñ la bàyyi Baye Mass ci buntu bi nga xamante ne moom lañ nekk ak yow nii ci zikar. ñu lay laaj yow lan ngay yëg booy tudd yàlla ak ci ban façon tudd yàlla ci ngay gën a yëgee yow booy tudd yàlla ndax dañu faral dëgg gaa yi di naan zikar ëwal ak zikar saani. waaw yow fan ngay gën a yëgee sa bopp dëgg-dëgg Baye Mass. alhamdulilah beneen yoon sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci question yi di ko rafetlu di ci kontaan bu baax itam alhamdulilah waaw ñun nag tudd yàlla moom bu ñuy tudd yàlla moom dañuy tudd yàlla rek. macha allah. ëwal saani ñëpp xeetu tudd yàlla rek waaye nag ku si nekk am na fooy gën a yëgee mais ñun nag tuddukatu yàlla yoo xamante ne la ci ñaar yëpp la ñuy yëg. waaye nag sikar Faydu Saane dafa doon sikar boo xam ne daf ñoo neex. daf ñoo neex lool donte ëwal neex nañu nag dëgg fa yàlla parce que lam ya yeeg sikar woy baay yeeg bayiti Ibu Juuf yeeg. macha allah yooyu noonu la ñu neexee. Baye Mass kon bëggoon nañ nga duggalaat ñu ci woyu baay yi. waaw tagg yi nga xamante ne Baye mu ngi koy tagg Cheikh Tidiane wala mu ngi koy tagg yonent bi salaatu alayhi wa salaam nga jël ci quelque rek nga tuddal ñu ko ñu xool Baye Mass ci bayti ndax mu ngi góorgóorlu ci gestu yi nga xamante ne Baye bind na bay ko fi ñu war ko gestu bismillah. alhamdulillah. famadaho seqi awradi wa zabi wa iqdadi wa sayfi bayna adadi wa huwa ruhi wa rehani. macha allah. fa sayfi qadmu mikhwani fatunfa min azani wa ahlu minka aqrani fa kawli zabilani. macha allah. fa sayhi sirruhu akhda li akhbabi wa lil ada sumuman summa lil adani imdadan bi ihsani alawna minka atraban wa abdalan wa andaban fa minkum jaha ataban fuyudu baru irfani fa ibrahimu kun haza muhibun minka qad haza alal hadi lakun laza wa yarjo sabka qirani ala misaki kalmaswa halal maghwa qumul mawa fa antal hayatul quswa linai bal kazadani widadun qutb adnani wa afnani wa abqani huyami fiqi azmani wa hayrani wa haymani bidamqin fawqa sububi wa jarin fawqa yaghbubi linarwi alqadmi maghbubi wa misalin li adrani li maulana wa maljana wa makhwana wa manjana abil abasil muskana mumido kullu tijani. macha allah Baye Mass duñ la bàyyi ñu jëlaatal ñu beneen. wa salatu ala ima min baraya sumalin wa sabi alil qabari fasqi maghnan bi taybatin ya khalili fi qurubi dumu'i warmi qalili fasqi waqtajidan bawaqi ya muzni qafiran sa'i kulla hadin asiri
ثم هدي تلك الرباح بمكة بعد قلبي من كل سوق سهيلي وبأيني كم قد قرمت اتياقا لم أبل قط فيه أزل أزيني. macha allah Baye Mass ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax xol yi tooy na ndax dëgg-dëgg kii jàmbaar la ndaw la boo xamante ne nasaraan la jàng waaye ànd ak loolu yëpp góorgóorlu na ci bindu Maolana Cheikh Ibrahim yi ba mokkal ci lu bëri te loolu yitte gu kowe la ndax dañu dëggee ci suñ sëriñ Seydi wa Mawlaaya Baye Issa Touré mu ne Cheikh Tidiane ku kowe woon yitte la ndax da doon wax ne lépp lu ma bëgg du ma noppi mukk lu dul dama cee sóobu te lépp lu ma sóobu duma ko bàyyi mukk lu dul dama cee jot sama càkkuteef kon Baye Mass ci tànk yooyu la nekk bëgg sikar moo tax mu sóobu ci sikar waaye sóobu googu mu sóobu ci sikar moo tax mu dem gestu ci bind Cheikh Ibrahim yi ba mun ci wax lii ni ndaw bu xamante ne nasaraan la jàng loolu mbokk yi lu yéeme la waaye mbokku taalibe war ko roy ndax Baye moom moo dindi li nga xamante ne moom la gaa yi gëmoon ku jàngul rek bokkoo Baye nag dafa ñëw indi ñëpp kon Baye Mass ñu ngi lay ndokkeel waaye dinañ la laaj naka nga def ba mun a mokkal loolu noonu tey nga jàng nasaraan Baye Mass. waaw sëriñ bi xam nga ñun dañoo nekk ay ndaw di roy suñuy mag ñoo xamante ne ñoo ñu jiitu si wàllum sikar. macha allah ku ci mel ni Cheikh Baye Ngom ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Ndaw ak demet ñoom Ali Diané ñeneen ak ñeneen zakir yu bëri nañ waaye tuddukatu yàlla boo gis dafa war a am royukaay dafa am ku mu war a roy ci yoon si ginnaaw loolu boo amee royukaay da nga war a jàng parce que tudd yàlla dafa ànd ak jàng même bu fekkee ne nasaraan nga jàng parce que léegi am na ay application yoo xamante ne ci nasaraan lañ ko bind yoo xamante ne ay bayitu baay la boo ci xool di nga am ay kii yoo jàng yu bëri di ko jox say mag même bu fekkee ne da ngay jël darsu di verser léegi boo ko joxee kooku mun na la corriger ne la nii la bayit bi nii lañ ci wax nii la nii comme parce que nasaraan beeg alxuraan bi bokkul am na yenn baat yooyu yàq wala yenn baat te yooyu mun nga toog ak ay kilifa di damm ay baat yoo xamante ne da ngay mujj a yàq jotaay bi loolu yëpp daay dal si karkat moo tax ñun buñ ci nekkee dañuy gestu yenn bayti waaw di ko gestu bu baax a baax luñ ci jàng dañ koy envoyé ki nga xamante ne moom lañ mooy suñu idole wala ñu envoyé koo xamante ne dafa jàng alxuraan su ko defee mu gàgganti ñu rectifier fait boobu continuer waat suñu jàng bu fii ñu tolloon nii noonu la ñuy def kon Baye Mass ñu ngi lay ndokkeel ci yitte gu kowe googu yal na yàlla barkeel amiin yaa rabbi amiin macha allah waaye nañ ñëw ci sikaru faydu saani yi waaw lan nga ñu ci indil pour bégalee ko xol yi Baye Mass waaw faydu saani moom dafa bokk ci ñun dañ koy dund parce que si ku ñu naanee kooku faydu saani ko gënal looy gis tigi macha allah muy Mawlaaya Baye Ousmane Dieng Dieng Saala Baye waaw moom faydu saane la ñu nandal kooku mooy borom Saara Dieng Saala Baye te loolu lañ bëgg waaw ñuy ñëw ci benn air rek naa ne air bu ñu bëgg la macha allah allah ilallahu la ilaha illallah allah ilallahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah allah ilallahu la ilaha illallah yëngu leen ci yëngu baay bi la ilaha illallah faydu saane soxla nan ko la ilaha illallah faydu saane dafay dundu la ilaha illallah sikar leen ñu sabal baay
laa ilaaha illallah Baay Barahamaay borom faydu laa ilaaha illallah Daraame Ceerno waayu baay la laa ilaaha illallah Jeng Saala baay waayu baay la laa ilaaha illallah Gorga Casaara waayu baay la laa ilaaha illallah tigi macha allah Baye Mass dëgg fi yàlla yaa ngi tooyal xol yi ndax ñëpp dëppoo nañ ci ne xol yi ñu ngi dalee ci tudd yàlla mooy dalal xol yi te déggee nañ ci sang bu tedd bi yal na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem amiin waay di Moustapha Guèye tigi di sang bu mag nekkoon borom xam-xam nga xam ne boo koy déglu rek doy na dars boo ci jógee jeetaay boo toog rek boo waxee ñu déglu la ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla atte ko ci yërmandeem dëkkale ko soppeem ba Cheikh Ahmed Tidiane Chérif amiin waay ak Maolana Cheikh Ibrahim amiin yaa rabbi yàlla mun na loolu yal na ko yàlla def amiin amiin yaa rabbi kon Baye Mass bon tey duñ la bàyyi ci buntu boobu nga ñëw bakkal ñu suñ góor gi nga xamante ne moo feeñal katmiya muy Seydi wa Mawlaaya Cheikh Assane Dème boo nga xamante ne tey jii wasaare wu na fépp ci àdduna bi ñu ngi koy tantal di màggal katmiya waaye lépp góor googu moo ko feeñal Seydi wa Mawlaaya Cheikh Assane Dème macha allah. waaw loolu moom dama ciy kontaan bu baax Thierno sunu weeruwaay la tigi parce que moom moo nandal Cheikh Mouhamadul Dramé Assane Dème Cheikh Mouhamadul Dramé Assane Dème nandal Baye Ousmane Dieng macha allah mu doon ku ko bëgg lool tigi te ñun itam noonu lañ bëggee Thierno mbëggeel bi ci ginnaaw ñooñu ñoo ko def ci ñun parce que ñun tombé wuñ jamono Thierno dëgg la waaye buñ bëggee Thierno tey yàlla ak Baye Dramé Thierno la ak sunu sëriñ Baye Ousmane Dieng macha allah ak Mawlaaya Baye Idrissa Touré moom itam dañuy bokk ak moom ay jotaay mu ñu nettalil yu bëri ci Cheikh Assane Dème macha allah loolu moom dañ ciy kontaan bu baax Thierno Alassane tigi tukulóor bi raw na leen Thierno Alassane tukulóor bi waayu baay Thierno Alassane tukulóor bi raw na leeno Thierno Alassane Thierno ba muy bawoo Fuuta peg na mboolem téere ya tukulóor bi raw na leen Thierno Alassane Thierno ba muy bawoo Fuuta peg na mboolem téere ya Thierno tukulóoru baay Thierno Alassane baay moo ko ne anta wala diruhi Thierno Alassane maam baay tukulóor bi waayu baay Thierno Alassane Thierno liggéeyal na faydu Thierno Alassane Thierno liggéeyal na islam Thierno Alassane war warey na mbey ma set na Thierno Alassane indil nañu Baay Dramé Thierno Alassane xadimul qadarati Thierno Alassane Dramé Thierno raw na leen Thierno Alassane Seydi Ousmane Dieng Thierno Alassane Gorga Casaara raw na leen Thierno Alassane Cheikh Idrissa Ndiafar Thierno Alassane tukulóor bi raw na leen Thierno Alassane am na Oustaz Alioune Ndao na Oustaz Baye Ousmane Ndao Sangin tukulóor bi waayu baay la Thierno Alassane ñaari Ousmane Thierno moo ko daaje Thierno Alassane Seydi Ousmane Dieng Sara Thierno Alassane macha allah Baye Mass kooku mooy sun góor gi Cheikh Assane Dème moom nga xam ne moom la Baye waxoon yow di nga bokk ci ñi yenu sama mbóot moom Cheikh Assane Dème moom la Baye wax ne ñëwal nga toog fii ak man nekk njaatige bëpp
tukulóor waaye yemul foofu waaye mu ne ko nekk njaatige képp ko xamante ne mu ngi ñëw Medina rek ñu sàkku xam-xam kooku mooy Cheikh Assane Dème moom moo ñu feeñal bank na lankaar sànni gànnaar ba mu yóbbu Fuuta siru ba mu garre Saalum Cerno Alsaano tigi kon góor googu bi muy bayoo Fuuta mboolem luy ñuul ci téere rek fekk peeg na ko lenn rek moo ko desee woon muy maarifatu billaahi ci fukki fan ak ñaar ci la ànd ak nekk ci ron Baye Niass ñu tarbiya ko ci doxal ko seyru mu am ci ijaasam peeg lépp moom Cheikh Assane Dème kon dëgg-dëgg bu feeñalee lii dowul lu xamante ne dana bett ku ko xam ku ko xamul nag xamoo ko waaye nag jamono ngi ñëw ñëpp dinañ xam kuy Cheikh Assane Dème yal na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem amiin yaa rabbi yal na yàlla dëgëral njabootam rawatina xalifa bi amiin yaa rabbi Seydi Kabir Dème amiin yaa rabbi ak ay rakkam Seydi Habib amiin Seydi Abdoul Baaxi Seydi Taha ak seen mboole mi rakk ak seen mag Seyda Fat Dème yal na yàlla dëgëral leen ak xadimu xadara Cheikh Assane Dème Seydi wa Mawlaya Baye Dramé amiin yaa rabbi Baye Mass bugg nañ nga duggal ñu ci Ibou Diouf yi ndax laal nga buntu bi léegi te am na ñu xamante ne Ibou Diouf rek la ñu dund bismillah dàq leen rëy gisi seen xol yi moo yóbbu Iblis macha allah jaxal na ma loolu wóor na Sëriñ Bara Amay dàq leen rëy gisi seen xol yi moo yóbbu Iblis tigi jaxal na ma loolu wóor na Sëriñ Bara Amay Iblis sëriñ la woon doon jàngal ñooñu asamaan rëyam nga ko xala gëm leen Sëriñ Bara Amay kuwel ko ba jàkku du ko faat moo de jàmburus tigi mbot ci xol bu suufee lay ta Sëriñ Bara Amay sakku leen a xam buur bi leen poosel machine ngeen de dox macha allah saakob nen du taxaw gëm leen Sëriñ Bara Amay sakku leen a xam buur bi bind suuf si wiise asamaan dun bi kenn ndoor la gëm leen Sëriñ Bara Amay sakku leen a xam buur bi bind suuf si wiise asamaan tigi dun bi kenn ndoor la gëm leen Sëriñ Bara Amay macha allah Barama Ñaas wax ñu ko doon bul ñu dolli kii daay ba yàlla nekkun baay la dàqoon Sëriñ Bara Amay yàlla kun ku niwut daf nekkun rek lépp xam te teew tigi ilaahu waahidun gëm leen Sëriñ Bara Amay su yàlla newutoon kun mbindeef du fi am ndaw mujj gu ñu bonte ñaaw mu jam firaawo na ñeewal gaayi linkar Sëriñ Bara Amay pey bañ daan fale yonent yeek awliya uy elimaanu pey ba ñëw na moo de Bara Amay ruul wu jot bi ñas jaaxal nga Ibrahima Diouf macha allah kanga doon nu sañiñ koy wax Sëriñ Bara Amay kanga doon nu sañiñ koy wax Masha Baay Allah. Bara Amay Ibrahima Diouf dëgg-dëgg Baye Mass kontaan nañ ñu ngi ci càppaandali émission bi waaye duñ la bàyyi mukk te demaloo ñu ci sàmmaaw yi parce que am na ñoo xamante ni tamit loolu mooy li leen di dundal kon buñ ñëwee ci sàmmaaw yi rek incha allah nga am kàddu ndënkaane yoo xamante ne di nga ko yëkkati mu jëmee ci say mbokk zikarkat waaye jëmee ci mbokk taalibe yi bu boobaa ñu tàggatoog mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñu seetaan ci FSW TV kon Baye Mass dugal ñu ci sàmmaaw yi rek incha allah ñu jublu ci La ilaha illallah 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 barhamu
لا إله إلا الله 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 تي الله لا إله إلا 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 الله الله لا إله إلا الله تطهر بماء الغيب تطهر بماء الغيب إن كنت زاسر وإلى تيمم بزائد أو بشغر فقدم إماما كنت أنت أمامه وصلي صلاة الفجر في أول العصر فازي صلاة العارفين بربهم فإن كنت منهم dahil bari bil baxri la ilaha illallah la ilaha illallah taxut a gëm yàlla gëm a ngi ci xol ku dut jullit eefar ngay doon barhaamu la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله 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 الله لا إله إلا الله. Macha Allah Baye Mass jërëjëf kon ñu bàyyi la rek nga joxe sa kaddu yu mujj tàggatoo te dënkawanteeg mbokk taalibe yi ak mbokk Zakir yi nga xamante ne ñoom nga bokkal pays bi kon bisimilah Baye Mass. waaw kon alhamdulilah ñu santaat yàlla bu baax di gërëm FSW TV waaw alhamdulilah sang bi ñu ngi kontaan bu baax ci jotaay bi di sant FSW di kontaan bu baax ci émission bi am na solo lool wax dëgg fa yàlla di la ñaanal yàlla yokk wërsëg beeg xéewal yi nga toog ba am télé amiin di boo xamante ne fopp pay bi fu muy am émission rek nga dem fa amiin parce que lii dafa doon lu baax lu rafet parce que jamono bii lii muy def nii du ko dugal YouTube ëllëg mun na ñëw duñu fi fekk waaye ñii ñëw sunu ginnaaw mun nañ toog ba di seetaan lii xam ñun nuñ nekkee woon fii. tigi macha Allah. yooyu dafa doon lu am solo te ngeen ci def lii te bu rafet ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla yokk wërsëg bi aar leen laq leen fu yàq yeegul. amiin. di gërëmaat beneen yoon suñu sëriñ Cheikh Assane Deme. macha Allah. di gërëm Baye Dramé Thierno di gërëm suñu buntu suñu wasila mooy Mawlaaya Baye Ousmane Dieng di kontaan bu baax a baax parce que tey suñu jaakir buñ demee ba toll fii wala buñ demee ba am fitu yor micro di sikar yàlla ak Mawlaaya Baye Ousmane Dieng moo ko def. mu newutoon ak moom yaakaar naa ne amuñ fitu tee micro sax ne dañuy sikar parce que tey lu nekk si ñun moom moo ko def ci ñun kon kooku yàlloo na njukkal yàlloo na gërëm. amaan na defaluñ ko dara mënuñ ko fay waaye ñu ngi ñaan di ko ñaanal yàlla dëgëral ko. guddal ay fanam yokk wéram yokk wërsëg ak aar ko laq ko fu yàq yeggul defal ko mboolem càkkutéef fi di ko ñaanal mboolem jullit waaye mboolem taalibe baay rawatina waa kër Thierno Assane Deme di ñaanal sunu xalifa bi yàlla dëgëral ko moom ak ay rakam muy Cheikh Kabir Deme ak rakam Baye Abdou Baaxi Baye Cheikh Omar
demet di kontaan bu baax di gërëm sama mbokku Zakir yi ku ci mel ni damay njëkkee nag ca kaw parce que Ibrahima Ndaw mooy Zakir bu mag bi Zakiru Xadara. macha allah. ñu ngi koy ñaan yàlla dëgëral ko aar ko laq ko fu yàq yagul. di sant sama idole muy Baye Ngom. ñu ngi koy gërëm bu baax. macha allah man moom rek laay roy. tigi sikar moom laa ciy roy royuma keneen nag. tigi Ngom. loolu yàllaa ko def. macha allah. di gërëm yeneen Zakir yi bëri nañ Zakiraat yi ñoom ay dafay ñoom Khady Ndiaye. ñoom Fallou Baye ñoom ni ñu koy waxati Ali Diané. ak sama génération ñoom Mbaye Sarr papa Baye papa. papa Zakir ak Ali Diagne. Zakir yi bëri nañ ak sama mbokku taalibe yi ànd ak man ñoom Baba Diop ñoo ñëpp. ñu ngi leen Mor Ñaa ñoo ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. ak sama Zakir yi ñoom Ousmane. Baye Malick. macha allah. ak mbokku taalibe yëpp ñoom Sirif ñoom Babacar Mbodj xadara bi yëpp maa ngi leen di ziar waa Saara bu baax. di leen ndokkel di leen gërëm bu baax di leen ñaanal yàlla. di gërëm sama ñaari waajur yàlla dëgëral leen guddal seeni fan. macha allah. alhamdulilah macha allah ñu ngi kontaan bu baax. macha allah sang bi di wax ne nii rek la parce que ñun amuñ lenn lu dul Maolana Cheikh Ibrahim te buñ demee tey booy am futu jël ba itam di ko sikar wax dëgg fa yàlla kooku liggéeyam rëy na. tey bàyyi lim tàgg si yonent lim tàgg si Cheikh Tidiane amul kenn ku ko def. kon kooku dafa yelloo ngërëmal moo tax ñuy wax jërëjëfe Baye Niass saa yu nekk alhamdulilah macha allah kontaan nañ bu baax sang yi. macha allah jërëjëf Baye Mass kon mbokk yi ñu àndoon nag Baye Mass Diouf Zakir ci émission Xam Sa Zakir ñuy ndokkelaat ñëpp mbokk téléspectateurs yi surtout di leen di jox dig daje ci beneen yoon ci beneen mbokk Zakir ci pays bi. te yéen mbokk Zakir yi tamit ngeen waajal kenn ku ne rek dina ñëw xam fa nga dëkk waaye fexe ba ñu xam la nga xamanteeg jaamu yàlla yi asalaamaaleykum wa rahmatulah ci fii ci FSW TV. su ñëpp boole woon jërëjëf Barhama dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm su ñëpp boole woon nal jërëjëf Barhama su dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm